Serigne Jibril ñaa di ku yàlla baaxal mu yëngatu ci wàllum paj yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala mi dara teewul kàttanal ko muy def di dindi am na ay cuuraay yu baax ci seytaane ku seytaane sonal ba sax jinne boo ma seet tàggoog moom yow mi am faru rab mbaa coro rab ba mu tere laa sëy boo ko seetsee mu teqale la ak moom nga daal di am jëkkër ci ni mu gën a gaawe bu dee góor nga am jabar ci ni mu gën a gaawe mbaa foo toll di mer te kenn du la def dara Serigne Jibril ñaa ni ma loolu rab a koy def boo ko seetsee mu dindi ko ba mu day yow mi nga xam ne da ngaa dëkkee fawee sa bopp tubaab naan ko masturbation nga dem ba accro ci mënatoo koo bàyyi boo ko seetee mu tàggale la ak moom impuissance sexuelle mu ni ma maa ci gën a gaaw yow mi nga xam ne da ngay gént di tiit boo ko seetee mu tàqale la ak moom mu ne ma nag ci lépp ci alxuraanu karim bu tedd bi laay sukkandiku ñaan ci kartanu yàlla ak mbaaxam mu nangu yéen jig ji kaay ma wax leen am na ay cuuraay yu baax ci yéen ay cuuraayam dañoo gën nemmali ndax soo ko taalee ci néeg bi day neex ngeen juboo yéen ñaar kër gi neex maanaam cuuraay li daal day tax ngeen juboo sokkorloo yow mi dëkk xuloog sa jëkkër suba ngoon guddeeg bëccëg dawal jënd cuuraay cuuraay yu jàmm ji yegsi na ba sax nga dëkk ci kër goo xam ne dañuy xeex suba ngoon guddeeg bëccëg xuloo guddeeg bëccëg boo ko taalee ci kër gi jàmm sax fa te dootu fa jógee yow mi nga xam ni cat dalaa jàpp loo yaakaar mu tas say mbir lu ci siiw yàqu am na cuuraay boo xam ni boo ko cuuroo loo yootu jot gaawal gaaw ngeen woo ko ci 77 677 77 08 وصل يا رحيم بالتسليم على ابن عبد الله في التسليم سيدنا محمد والآل وسابني في الحال والمآل واضرب بجاي لغير كل ما يجرني سقاوة أو ظلما وصلي الله صلاة بالسلام على الذي لا جامع الكلام سيدنا محمد والآل وسامي في الحال والمآل وصلي اللهم في الفرد الرجب يا من يقودني بأعلى عجب بأنني Cheikh nag màggal gi wax fa dëgg yàlla man foo ma dégg dama faa jaar waaye fii laay màggale fii kër sëñ Galas Mbacke si Ndidi moom Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fadilu fii laay màggale fii laay journée bi daal te man tey sëñ bi moom ak bu dul tey it wax fa dëgg yàlla ndax day sama sëriñ day sama xarit day sama soppe mooy yaakaaru sëñ Malick Café waaye tamit mooy yaakaaru soxna Faty Galas li ngeen di gis yëpp wax fa dëgg yàlla sous contrôle de soxna Faty Mbacke Galas moom Serigne Fallou moom Cheikh Ibrahima Mbacke yaakaar naa ni dañuy ànd ak mbokki taalibe bi bu ko defee ñu waxtaanee yëf yi salaamaaleykum yaay booy ziar naa leen. maa ngi lay doole ziar bu baax jawrin. fàttali ma tur. maa ngi tudd Soxna Mbaye ak Dieng bu gën maa xam ci Mbaye ak mu sëñ Galas mu sëñ Abdou Karim waaye bi yoon dañ cee yokk Mbaye ak mu sëñ Galas ak Mbaye ak mu soxna Faty Mbacke mu sëñ Fall mu sëñ Ibrahima Mbacke borom Mbacke Bari. tey maanaam man wax fa dëgg yàlla bernde gu ne gis naa ko mais tey lii ma gis ci table bi nii wax fa dëgg yàlla. waaw macha allah amuñu ku du sëñ Fallou bu ñu amee bisam bii suñu yàpp yaram sax bu dëgganoo nga tagg teg ko fi taabal ji macha allah dara manqué fi lépp am na fi loo bëgg rek mburaake sax am na fi kon xanaa kon benn fii la fekk baax. yuy njariñam ci bernde gi. lépp waa da ngay digérer xale yi sax am nañ ci wàll ndax sib si sax am na fi kon nga xam ne dara manqué wut. maanaam boo ñëwee àndaale ak sa doom. day lekk moom nga lekk ñëpp lekk. macha allah bu nu ñëwee ci couvercle yi xam naa Cheikh dañ koy ànde bu ko defee ñu tijji ko xam naa dañ koy ànde ñu tijji ko wax fa dëgg yàlla jéem ko waxtaane ndax nag mooy dëggi màggal gi. sëñ Fallou ku ne xam na ni këram boo fa ñëwee yaakaar du fa tase moo tax kër sëñ Galas Mbacke si Ndidi boo fi ñëwee macha allah aljana ngay yëg aljana ngay dund macha allah kookoy taawu sëñ Abdou Karim Mbacke Fadilu kooku mooy. Cheikh gis nga macha allah fii ay miches yi ñoo fi ne yaakaar naa lii kii kobaay bi la mooy pour ngeen mën a saliver tuuti seen gémmiñ ni yéen ñii seetaan yéene woon naa leen ci nag wax fa dëgg yàlla waaye xam naa ni ragal naa ni daal noonu lay demee daal Cheikh yii la ñuy wax pigeon moom dafa baax ci deret moom day tax nga am deret dafa baax ci ñii régime xam naa ñooñu aussi mooy yi koy gungee gi nii mbokk yi ñoom ketchup ñoom mayonnaise Cheikh ñoom yëf yi xam naa Malick Café moom ku bëgg yi la fa dëgg yàlla ku bëgg yu ni mel la ku bëgg yu baax la macha allah Cheikh gis nga croissant yee ngi noonu fruits yee ngi noonu. waaw ñoo ngi nii taxaw ak Malick Café mu Zac Mbao ku ne xam na ko di Malick Café mu Serigne Galas Mbacke si Ndidi yaakaar naa man lépp lu ma am ci Serigne Galas Mbacke wala lu ma xam ci moom c'est à travers à lui Malick maa ngi lay ziar. ñu ngi lay ziar baax cun bëgg a baam ba. ziar loolu moo tax kenn du la laaj lu waral teewaay bi. waaw ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax bi ñu sunu borom taw fii xale ba ñu fekkiwaat màggal gi
ñu di si santaat sëñ Tuubaa baax a baax a baax a baax waaye rawatina sunu sang bi Serigne Gallas Mbacke Sindiidi ñu di ko ñaanal saa borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ba lii mu naal liggéeyal maam mu defee ko la ko njortam barkeb Cheikh Mouhamad Fadel ci bëgg Bamba. tey mu mel na décor bi dafa wuyi borom. waaw lii maanaam xel day dellu si li ñu sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou waxoon en 2013 nañu waaye gis ngeen nii màggal gi mel waaye jamono ngi ñëw ku màggal si wul nii dina mel ni màggaloo màggal gi sama xel si rek lay dem. mu mel ni tey diir na fukki at. 2023 2013. tey ñëpp xam sëñ Gallas macha allah taxawaayam lan la taxawaayu sëñ Gallas. jàmbaar la moom fi waajuram bu góor ba teg tànk bi rek la teg tànk bi fi maamam sëñ Fall tegoon tànkam rek la teg tànkam jàmbaar la jëmm la joo xam ne maanaam si lii rek lay dox. barki sëñ Fallu sëñ Gallas maanaam bisam bu nekk màggal la. boo demee këram nii parcelle nii la koy defee nii barke Sëñ Fallu bis bu yàlla sax nii la koy defee nii moo tax ñun buñ maanaam Sëñ Gallas daf ñoo reggal barke Sëñ Tuubaa daf ñoo reggal. kenn du ci fàtte sunu bàjjen soxna Faati ñoo ngi koy ñaanal saa borom tawféexal ko mu àggali barke Sëñ Fallu moom it jàmbaar la barke Sëñ Tuubaa démb ci bëgg Bamba démb 3 heures du matin la agsi fekk mu yeesal barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te boo bokk léegi dallu xaju si yàlla seede na ko barke Sëñ Fallu waaw ñun ñu góor yàlla sax dañoo dem dallu bàyyi ko moom mu àggali wonu Sëñ Tuubaa te bu ñu xiyaatee dañ ko fekkaat mu nekk si. te Mbàkke la sant bu ko neexoon. sëñ Ibrahima ay waajuram moom Sëñ Tuubaa sëñ Ibrahima Mbàkke waaw sëñ Fallu moom sëñ Ibrahima Mbàkke moom Sëñ Tuubaa waaye moom dafa jël Mbàkke gi maanaam jël ko tegee ka ne jaay ko Serigne Gallas Mbacke Sindiidi barke Sëñ Fall ñoo ngi ko yaanal mu yàgg barke Alaaji Fallu Mbacke mu àggali ci bëgg Bamba. jaajëf yaaram yow dañ ko andiwaat ci kanam jaajëfati. yàlla nangu si yàlla xasaalika. baal ma fàttali ma tudd. man maa ngi tudd Soxna Ndumbe Ndiaye dëkk Kër Mbay Fall. bi nu dugg see ñun décor bi danoo yéem yëf yi yéem bi nu laajtee kan la ñu ne Soxna Ndumbe. non lii nag soxna Maam Faati Mbacke mu sëñ Gallas Mbacke Sindiidi moom moo ko dressé. tey lan la ñu mën a àndee ci commentaire bi. waaw ñu commencé lii hors d'œuvre bi la lii xaal la lii tamaate bi hors d'œuvre yi moo nekk nii lii pitax yi la lii mayonnaise bi la ketchup bi michu bi lii croissant yi moo nekk nii lii fraise dessert bi moom lañ teg côté bi ak café was ak kenkiliba waaw. tey xëy na li jaaxal nit ñi mooy lu ne miis nañ ko waaye chips ak gerte ak yu ni mel xëy na. waa xam nga àdduna moom fii mooy kër sëñ Fallou Mbacke. kër sëñ Gallas Mbacke Sindiidi suñu borom daf ko boole ak soxna Maam Faati Mbacke. vraiment mu nekk jigéen joo xamante ni nii macha allah dafa jaay njureelam jënde ko ak taalibe fas yéenee nekk nag taalibe boo xamante ni nii. di tarbiyu rek sëñ Gallas Mbacke Sindiidi loolu rek la nekk ak sëñ Gallas Mbacke Sindiidi muy soxnaam ñu bokk nag baay. baay ci nag. waaw ndax kii sëñ Fallou mi baayam sëñ Ibrahima Mbacke. sëñ Touba. waaw noonu lañ bokkee. macha allah kon ñoo bokk maam. te soxna Faati jël lépp. jàngandoo sëñ Abdou Karim Mbacke ak soxna Maam Faati Mbacke ñoo jàngandoo alxuraan muy doomi yu ko doomi wàlle yu waaw muy Samba Ndar Kumba Ndar macha allah Samba Mbacke Kumba Mbacke macha allah lii nag moom mu ngi nii mooy kii gerte suukar tàngal gerte caaf lii ku nekk xam na ko croquette la ndox yaa ngi nii mburaake maa ngi nii. mais mburaake gi lu mu ci. waa xam nga dañuy dellu cosaan parce que ñun suñu aada suñu cosaan mooy layu affaire aar yi parce que àdduna cosaan rek lañ fi am te sëñ Fall dafa fonkoñ cosaanam moo tax nag tey jii Mbacke Balla ci bisam bu tedd bi ñu dekkal cosaan ànd ceeg sëñ Gallas Mbacke Sindiidi ak maa soxna Maam Faati Mbacke allahuma amin ci barke Sidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Cheikh am na solo yaakaar naa ni boo waaw Cheikh. waaw dañ naan derrière chaque grand homme y a une grande dame. derrière lui. dégg nga loolu kon wax fa dëgg yàlla le grand homme. gërëm nag mbokk bi staffu soxna si yëpp ñu ngi fi yaayam mu ngi fi. ay géwalu juddoom ñu ngi fi. ay jaamam ma ngi fi
toute sa famille est là. waaw toute sa famille est là depuis 3 jours ñu ngi fi ak moom di ko jàppale ci bis bi di gërëm tamit mbokki taalibe yi waa Baye Fall yi waa Yaraax waa Jësbul Murit ñoom ngañ staff bi yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax macha allah nekk nañ ay nit ñu baax ñu bëgg soxna si jàppale soxna si vraiment macha allah. tey si rek nooru daara ñi rek ci barke sëñ Fallou Mbacke yéen itam yal na leen yàlla defal jàmm ci barke sëñ Touba Mbacke mi ñu bokk jërë ngeen jëf. jërëjëf yaa Cheikh ni ma koy waxee saa su ne nee naa la màggal gi foo ma dégg dama faa jaar waaye kër sëñ Galas laay màggalee kër Serigne Galas Mbacke Sindidi kër Serigne Galas Mbacke Sindidi moo xaat ko ñëpp dégg ko fii laa màggalee Bëgg Bamba fii la màggalee Dakar Sar TV fii la màggalee Talibé TV fii la màggalee xam naa noonu wax fa dëgg yàlla noonu danañ ko àndewaat incha allahu taala fii ak màggal gi lépp lu ngeen bëgg xam koñ leen ko sur Dakar Sar TV ñoo ngeen indi ay waxuma jullit yi waaye képp koo xamante ne yaa ngi si kaw suuf war ngaa sant yàlla si bis bi ndax ku ne xam na ne mënoo génnee santaane borom bi génne si julli te ku ne xam na ne Kazu Rajab si Kazu Rajab bokk na si li nga xam si weer yi nga xamante ni si la julli juróom wàcc mu mel ni kon Cheikh Mamadou Fadal Mbacke sunu jàmbaar ji sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira gane si àdduna bisu àjjuma li ma mën a jàpp si bis bi tey li may njëkk a wax bis bi tey mooy anniversaire u sëñ Fallu waaye anniversaire la bu tombé ndax sëñ Fallu àjjuma la gane àdduna Kazu Rajab nan bis bu ne waaye Kazu Rajab tombé àjjuma la sëñ Fallu gane àdduna tey di àjjuma muy anniversaire boo xam ne di naan tombé waral ay gaaf déedéet tombé bi yàlla moo ko def ñu war a décanter situation réew mi war a décanter situation àddina bi war a décanter situation mouridisme yëpp war rawatina ñu yaakaar Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Serigne Falilou sunu jàmbaar ji nag Serigne Abdou Karim Mbacke mu Serigne Fallou lii ngeen gis yëpp moom la lii ngeen gis yëpp moom la ndax bu taaloo woon jëmm ji toog si keppaaram toog si wetam ku ko siyaar ko kon lii du am tey da koo dànd ngeen kër ga fa mu nekk ak fi mu dal da koo dànd bi mu ko dàndee ba pare jël ko nag def ko muy sëriñam waaye jël ko nag def ko muy sëñ Tubaam sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou nee na maa toog mu wax ko mu ne damaa xool ba xam ni sëriñ Tuubaa mat na ma sëriñ du lim doon sama maam moo tax man mu doon sama sëriñ de dama ko xool càmbar ko ba xam ne mat na ma sëriñ mu doon sama sëriñ waaye sëñ Galas Mbacke daa xool sëñ Abdou Karim ba xam ne sëñ Abdou Karim mat na ko sëriñ mu doon sëriñam fu mu ne sëñ Abdou Karim moo ko fa bàyyi lu mu yor sëñ Abdou Karim moo ko bàyyi si loxoom ñoo ngi ñaan si darajee Cheikh Mamadou Fadal Mbacke loolu rek lañ doon nuyoo di ñaan sëñ Fall defal ñu tawféex dafa ñu di nuyu sëñ Xaadim bu baax a baax ñu toog nga xamante ni tey màggal gi li fi xew yàgg nañ màggal waaye li fi xew nag sëñ Tuubaa da see dolli leneen muy lan ndax Cheikh Ibrahima Mbacke moom sëñ Tuubaa men waaw bàyyi sëñ Atta Mbacke ak sëñ Falilou waa këram a ngi nii sëñ Xaadim sëñ Abdou Mboub ndeysaan ñu doon ay jëmm yoo xamante ni ku leen xool xam ne ay murid lan ku leen xool xam ne ñu am personnalité lan sëñ Galas Mbacke nag bu demee bay ànd ak ay jëmmi doomu aadama personnalité gi moo si landi moo tax maam Fatim Mbacke ñoo ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom guddal fanam yàlla na suñu borom wéral cëram Serigne Touba moom moo yëkkati maam Fatim Mbacke boole ko ak sëñ Galas Mbacke sëñ Touba Xaadim Rasul la ndax sëñ Galas Mbacke sëñ Toubaay maamam waaye maam Fatim tamit Serigne Toubaay maamam rakkam la ma noppi wëlbatiku doon soxnaam démb gis nañ dégg nañ li kilifa yi wax di waajuram wu jigéen dégg nañ tamit soxna maam Say Fall li nga xamante ne wax na ko si nee na maam Fatim bul nangoo doon lenn lu dul Baye Fall sëñ Galas Mbacke loolu nag mi ngi koy jëfee si biir kër gi di ko jëfee si taalibe yi di ko jëfee képp koo xam ne xam nga sëñ Galas Mbacke mi ngi koy jëfee sa digganteeg moom li daal yàlla na yàgg ta sax si dara jee foofu la ñu yemale suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu Murid maa ngi lay ziar na koy tey Cheikh ba léegi ñoo ngi taxaw ak jëwriñ Lamp moom it wax fa dëgg yàlla ñëpp xam ka ci taxawaay bi dégg nañu sëñ Ngañ annoncé ko kon jëwriñ waaw suñu bëgg Bamba ñu ngi lay sant di la siyaar wér di la bëggee si bisub màggalu sëñ Fallou gii nga xam ne mooy lépp nga xam ne lu am sëñ Fallou ñu dimbale fii di kër dalu Serigne Galas Sindi di Cheikh Abdou Karim comme ni nga ko waxee sànq fii dalu soxna Maam Fatou Mbacke mu sell mi nga xam ne mooy lépp Serigne bi kon bu ngeen fi teewee ànd ak télé bu màgg bi da lay sant bu baax ndax gis nañ sa liggéey si Sénégal gis nañ sa liggéey si monde bi yëpp
ndax yaa ngi feeñal liggéey Sëñ Tuubaa yaa ngi feeñal liggéeyu gaa yu baax yi kon ñoo ngi lay siyaar bu baax di la bëggee di la woon ni Serigne Gallas bëgg na si yow Cheikh Abdou Karim Mbacké bëgg na si yow ndax ni ngay doxee bu ko ñëpp doxee rek yoon yëpp yaatu ndax lu baax rek ngay wane waaw dañu lay bàyyi xel di la seetaan di gis ni ngay wane liggéey bi waaw yàlla na say lépp dox si bisub màggal gii te ñaanal Sëñ Gallas Ndindi mu yàgg fi soxna Mame Faty yàlla na fi yàgg jërëjëf bu ñu bëggee xam dara ci Sëñ Gallas loolu moom mënoo ko ñàkk bëggalee mbokki daal bi waaw Sëñ Gallas nag day jëmm ju doy waar ndeysaan jëmm joo xam ni dafa jaay njuróolam jëndee ko taalibe maam dong ngay sax mën a gën a oyof gën leen ëpp taalibe mi ngi waaj ñii pour dem seeti waajuram bu tedd Sadio lépp yow asa Karim ibnu Karim fa ismahu Abdul Karim warasal karamata min waridil Karim armaaxu Fadal ibnul Karim inal karamata fiikum minal Karimi fa simatul kumul kiramul yaa Karim wallaay Serigne Gallas Mbacké alal du tàng jàng si mim réew ab sang day maanu te néewi jam-jam wallaay Serigne Gallas Mbacké ku yiw nga yaaram nga ku lawet nga ku tabe nga Serigne Gallas Mbacké yaa bari ndam sa waay du ñeewaayu keneen sa waay du xacc jëm feneen de su la gëm di gëm keneen Serigne Gallas Mbacké doy nga si xarnu bi wallaay Mbacké tàggatoo sokoroo ñaawoo si bët jafe woo santal yàlla am nga lu rëy e sang bu nekk yàlla yëf la ko may waaye Serigne Fallou dafa sopp Sëñ Abdou Karim Sëñ Gallas Mbacké ba far jox ko jëmmam yàlla na ngeen am jàmm Mbacké jur ñëpp teew nan Mame Faty Mbacké jërëjëf soxna Mame Faty dafa tiga mbir de Serigne Touba jaral na la sa maam jaral na la jaral gi la sa maam jaral moo waral nga def lii tey ànd ak say bokk ànd ak waa kër Cheikh Ibrahima Mbacké waaye Sëñ Fallou Mbacké nag mooy sa baay waaye Sëñ Fallou Mbacké mooy sa buntu si Sëñ Touba muy Sëñ Gallas Mbacké si Ndindi yow Sëñ Fallou la dar yow oh Mame Faty na ñëw waay li may wax dama bëgg a jàkkaarloog moom barki Sëñ Touba bisimilah bisimilah alayka salaamullah ya man maazula Sëñ Gallas lakal fallu ya muxtaar ya sayyidal wara alayka salaamullah ya man maazula la ilaha illallah lakal fallu ya muxtaar ya sayyidal wara alayka salaamullah asma yu mel lakal fallu ya muxtaar borom Ndindi wayna alayka salaamullah ya man ma asla baax lakal fallu ya muxtaar ya sayyidal wara alayka salaamullah ya man ma asla lakal fallu ya muxtaar salaamullah ya man ma fallu mooy sa maam lakal fallu ya muxtaar bay dala soo ya sayyidal wara wayna la alayka salaamullah ya man ma ku soppu Sëñ Gallas lakal fallu ya muxtaar bay Gallas borom Ndindi wayna Abdou Karim alayka salaamullah ya man ma asla mooy sa maam lakal fallu ya muxtaar Sëñ Gallas ya sayyidal wara dal wara alayka salaamullah ya man ma Sëñ Gallas Karimo lakal fallu ya muxtaar borom Ndindi wayna alayka salaamullah ya man ma asla lakal fallu ya muxtaar Sëñ Gallas ya sayyidal wara borom Ndindi alayka salaamullah ya man ma ku sopp Sëñ Gallas lakal fallu ya muxtaar borom Ndindi wayna alayka salaamullah ya man ma asla mooy sa maam lakal fallu ya muxtaar Sëñ Gallas ya sayyidal wara Sëñ Gallas alayka salaamullah ya man ma ku sopp Sëñ Gallas lakal fallu ya muxtaar Sëñ Gallas wayna alayka salaamullah ya man ma asla mooy sa maam lakal fallu ya muxtaar Sëñ Karim Saba ya sayyidal wara Gallas Karimo alayka salaamullah Sëñ Gallas
عليك سلام الله يا من ما أصلا عليك سلام الله سنغال سو يا من ما برم سند عليك سلام الله يا من ما أصلا عليك سلام الله يا من ما أصلا برم سند عليك سلام الله يا من ما Sëriñ Galas wa bi Xalili Gasamam Cheikh Fallou Yàlla wa bi Xalili Gasamam waaw ku sopp Sëriñ Galas wa bi Xalili Gasamam Cheikh Fallou la Yàlla waaw wa bi Xalili Gasamam Sëriñ Fallou ay Mbacké wa bi Xalili Gasamam Cheikh Fallou la Yàlla wa bi Xalili Cheikh Fallou Laye wana Cheikh Abdoul Karim wa bi Khalili Gasamam Cheikh Fallou Laye Yàlla ay waay wa bi Khalili Gasamam Yàlla ca Yàlla wa bi Khalili Gasamam Cheikh Fallou Laye Yàlla Khalili Gasamam ay gala so kum neexul yaay kii reere Fallou Laye reere baay meen galaso ay galas baay meen ni ko Yàlla def ku mu neexul yaay kii reere yaay kii reere yaa reere baay meen ku sopp Sëriñ Galas Ndédé ni ko Yàlla def ku mu neexul yaay kii reere yaa reere baay meen galaso Galas Karim Mbacké baax ni ko Yàlla def ku mu neexul yaay kii reere yow yaa reere baay meen galaso Galas Mbacké Ndédé ni ko Yàlla def ku mu neexul yaay kii reere yaay kii reere baay meen galaso ay waay ni ko Yàlla def ku mu neexul yaay kii reere sopp nan la bëgg nanu la yaa reere baay meen agaza ana Muhammadun al-Muxtaar ana Muhammadun al-Muxtaar maa la ko way yow Seexuna al-Fadlu yaa moom yëfi may ma ci la lawlaa ko Sëriñ Falilu lawlaa ko Sëriñ Falilu ku sopp Sëriñ Fallu Mbacké bàyyi men defal ni ñu màggal maami Cheikh Abdou Karim Mbacké bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbacké maami Sëriñ Galas Karim danga baax ana Muhammadun al-Muxtaar maa la ko way yow Seexina al-Fallu yaa moom ya fi may ma ci la lawlaa ko Sëriñ Falilu lawlaa ko Sëriñ Falilu xéewal wër la lor dëddu la day li la mën a doon Cheikh Fallou fii abadin xayri li la mën a daa Sëñ Fallou tànneef ya xam nanu la Sëñ Galas sa maam lu mu wax borom nguur ga gaaw koo def na mooy ki jibool wa ahlu diiwaan ya seen mbooloo ma xam nanu la Sëriñ Galas sa maam baytil wilaayati moo yor fondement ba bu wér Sërif la moo jiite mbooleem kun ni waliw la ku sopp sangu soxna Maam Faati Mbacké ibnu Sëriñ Fallu Ibrahima defal ñu màggal borom Mbacké baari sa maam du tas yaakaar du tëj këram deesu karang Sëñ Falloy sa maam Cheikh Abdou Karim Mbacké mooy sa baay ndindi yaaka moom xayra yaaka moom bogo yaaka moom ngir sa baay bu baax ba moo ko moom Sëriñ Fallu sa maam mooy mburo kafe yaay ku xëyta ndekkewul Mbacké balla daa si biru xanaa yëgooni sa maam géwéli moom la ni wayaat ne sa maam donga daara yi moom la ni yalwaat ne ana Muhammadun al-Muxtaar maa la ko way yow Seexuna al-Fallu yaa moom yëfi may ma ci la Galas
Mbacke Sindi di yàlla na fi yàgg te ànd ak wér Mbacke ki feggoog yow mooy Serigne Khadim Thiaw Serigne sax jàmbaar la si teg lii nag maa ngi ko déggee jàmbaar jooju nga wax maa ngi ko déggee keroog ca Bogo bi nu wàccee tund bi fekk sëñ Abdou Karim toog mu yëkkati ñaari mburu jox la sëñ Seexu naa Mbàkke moom sëñ Sam Dulo ne la kaa ñu porté la wu ak sa baay bi nga jógee di dem mu ne sëñ Abdou Karim xoolal sa taawu baax bi ku am personnalité ngi nii Ndakaaru laa nekk dégguma ko si dara sëñ Abdou Karim teg si ne jàmbaar gi ëpp personnalité bi kon mu ne sëñ Khadim Thiaw nga ne jàmbaar la jàmbaar gën a sëñ Abdou Karim wax transféré nga ko tey sëñ Khadim Thiaw mii ndax dama ne sëñ Khadim Thiaw daani lu ma sama kàddu nga ne ma jàmbaar la Mbàkke koo ne jàmbaar la yow kenn defalu la dara lu fees sa bët ku la jàpp na la sëñ Fallu ndax li nekk si yow ëpp na àdduna moo tax ku la defal na sëñ Fallu ku la defal na sëñ Tuubaa waaye sëñ Khadim Thiaw nag day yaaram day murit day julit day murit Mbàkke julit yomb na julit tey jafe Khadim Thiaw day julit macha allah dafa julite ba noppi doon murit murit kat boo ko doonee te yàlla may la as tuut da nga koy delloo sëriñ bi Mbàkke bari na ku sukk si yow di la ñaan milliard te junni ba mu am yéene wu ko sëñ Tuubaa bari waa na ku nekk si ku toog sa keppaar di ñaan ay milliards junni ba mu yor yéene wu la ko Mbàkke wala bu la ko joxee am na lu mu desal waaye sëñ Khadim Thiaw mii Mbàkke léegi bi gilem gi taxawee damaa taxaw sunu kaw dal ba seen terrasse ba gis mu dugg si waañ bi ma ne kii day la Sëriñ Tuubaa doon wax si berne fa mu tàmbalee fa mu yem Sëriñ Tuubaa dina ko yokk dimbali mbooloo mi yëpp war nañ xam ne sëñ Khadim Thiaw jàmbaar yi sëñ Galas Mbàkke la Mbàkke gilem gi bi mu taxawee nee naa wër leen dindi ba mu daj gilem gu toll nii moom gisuma ko fi man maa ngi jaar si dara li Mbàkke macha allah kër sëñ Abdou Karim dara jeexu fa waaye gilem gi nu tër fii tey gilem gi nu tër fii tey gisuma ko fenn barke Cheikh Ahmadou Bamba am na ñu ko filmé gisuma ko fenn du gilem gi jar fukki junni ak juróom de du coxoraatu ji rek gileem de gileem la gileem gu mat la ñëw def ko sa bisu maam bii di sëñ Fallu ak loo xam ne sax xamuñu ko Mbàkke ñun sa digganteeg moom nit nag buñ ko dee ñaanal léeg-léeg ñu ne kii li tax ñu koy ñaanal te bàyyi ñeneen kay jàmbaar bu toogee sëñ Ablaye Mbàkke nee na du ma gërëm ku ma defalul dara sëñ Khadim Thiaw mooy l'homme de silence dafa noppi te dafa tasuufe lii ñuy wax ni sax Mbàkke boo gisee ñu koy wax dañoo bëgg jaamu yàlla yi xam ne bu tuddee turam ñu xam ne lii moo tax ñu tudd turam day jàng xasaayit Mbàkke day jàng alxuraan jaama kotu yàlla la waaye Mbàkke liggéeykatu sëñ Tuubaa la sëñ Khadim ñoo nga ñaan si dara jëy sëñ Tuubaa barkeb sëñ Fallu Mbàkke sëñ Khadim Thiaw loolu ngeen di enregistré neex na ma ndax bouton bi ma téye foofu sëñ Khadim laa bëgg ngeen enregistré ko ba mën ko dégluwaat ndax man du ma déglu léeg-léeg bu may wax du ma déglu samay wax waaye li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy Mbàkke tey la Kazu Rajab di si bisu maam 18 safar bu la neexee ñaan gàmm bu la neexee ñaan tabaski bu la neexee ñaan korite bu la neexee ñaan waaye si bisu maam doo ñaan da ngay nangu dañoo bëgg nga gel sa maam sëñ Fallu Mbàkke dama la avocat ne damay ngénte la nga ma wax mu yegg ci sama baas ba ku ne bëgg na doonoo yi man ay waay ku mën a am loolu xanaa waaye Serigne Fallou Mbàkke
sawaay du gàccaay sawaay du naxsaay sawaay du ñeetaan ku la xaar du xaddi sëñ Fallu Mbàkke loo wax mu am loo def mu am ba nga ma jàppee ba tey bàyyi woo waaye ma la jàppe ba tey rëccu ma ci dara Mbàkke oto yaa ngi jàllaa ñoo yow la kër yaa ngi jàllaa ñoo yow la or yaa ngi jàllaa ñoo yow la gaañu baax ña nga yokk yow la Mbàkke yaa ma ni doxal demal ku la laal Serigne Fallou ndax Serigne Fallou ay sama maam te Serigne Fallou Mbàkke la duppe ak maa leer li ma tëgg ci réew mi ku dul waaye Serigne Fallou Mbàkke boo ko tëggee daw li ma def ci réew mi ku dul waaye Serigne Fallou Mbàkke boo ko tëggee daw mboosamu Serigne Gala Sindini ragaluma loolu dawuma loolu ndax Mbàkke yow ku nekk ak yow du ragal ku nekk ak yow du tiit ku nekk ak yow du jaaxle man la yow la yàlla fekke loolu Baye Karim Mbàkke yi sa baay borom Makarimal Axlaaq yàgg fi te wér Mbàkke balay sax yàgg fi te wér sa dund am na njariñ Mbàkke am nga kóllëre Mbàkke mën nga sa nitu démb bi ma soxna si wooyee ni ma kaay wuy sëñ bi dama sama dafa daw léegi laa ñëw sangooguma waaye Mbàkke balay sa yaa mën sa nit dan lay ñaanal yàlla sa bakkan bi lu sa maam Serigne Touba waroon dund yàlla nga ko dund nga bokk ak Baye Karim ak mboole mu jullit barke Seydouna Mohamed ñi ngi jéggalu baax a baax macha allah. da ngay wàcc. Touba Serigne Gala Sindidi balay sa buri Serigne Mbàkke maaram yàlla la fi yàlla yàggal sa liggéey ci Seexul Xadiim yàlla nga àggale lépp balay sa ñu ngi lay nuyu waaye balay sa ñu ngi lay siyaare dama ni ñaar ñii ci sa kër doy nañ sëkk liggéey bi tàmbali nga ko programme ci ñu bari yëgunu jëwriñ ngañ jëwriñ lamp yaa ngi ci programme bu bees pull balay sa boo xam ne da nga koo côté am na loo déyanteeg sa maam Cheikh Fallou nekk ca yoonu di dem ca waxoo kenn liggéey bii ngay liggéeyal Serigne Touba Serigne Fallou cuune du la ci gunge ku la ci gunge rek tànneef la ñaar ñii nga am barkeb Serigne Touba dugal nga leen foo xam ne waxoo ko gaañ dama ni ku bëgg a ànd ak moom neel tekk dégluwaat ko ca xoolaat ko mu ngi tànn de daa waxul kenn dara bali sa yow bu la ñeexoon tàllal say loxo ne cur ni mbër yi def waaye déedéet da nga ni fii ak jàmbaar ji nga xam ne keroog ba mu wonee Ndakaaru ginnaaw ni ko tàggu naa la maa ngi dem Touba fii ak yaa ngi koy teg ci sa bët bii du ma ne cur damay teg sama lépp ci suuf nekk ci keppaaram rek mu jël tànkam teg ma ndax moom mooy Cheikh Modou Fadal sa baay nag kuy nettam ne ni mooy Serigne Fallou xamoo Sëñ Fallou bi mu tàggoon Ndakaaru ni ko dem naa Touba bi mu dugg seen ndindi la gaa yi yeesalaat seeni kër daan ni borom ndindi dikk na bi mu dikkee ndindi la ndindi mel nii kenn ku nekk yeesalaat nga sa kër ñëw toxu siwul woon toxu siwaat na ndindi ëpp ci Touba grâce à Cheikh Abdoul Karim màggal gi yëpp sa kër baay lu ko may dafa kennal Serigne Fallou jaayoon njureel ga jox ko Cheikhul Khadim soxna Nday Ndaw mii moo ni ma sunu yaay ju baax ju gore ji dani ma nang ma santal Serigne bi Xaadim nit dina dugg ci dara ba pare rëccu ko bi ma duggee ci Serigne Galas rëccu ma ci dara te li ma doon wax ci sa ñaar ñii léegi da ngaa defaat geneen phénomène ci loo xam ne gaa yi yëguñu ko jàmba bàyyi soxna maam Faati moom la Serigne Ibrahima dëppee Serigne Fallou alam bi dongam bi dani ma maag Cheikh Abdou mii ñu toog ca Parcelles mu ni soxna Faati soxna Serigne bi sax bëgguma koy dégg sama nopp bi kii Xaadim wasiila la ci man la Cheikh Rafal doonoon ci Serigne Touba Serigne bi moom la ci man xam leen loolu jigéen dafa mënta ñàkk gunge borom këram waaye kii kon dama koy dand ay kilomètres yu bari di dajale lu ma am ci wërsëg di jaayante di majali di ko jox jëmm ji Xaadim kii daf maa suturaal kii daf maa wormaal
ca Cheikh Abdou Karim mi nga xam ne mooy gis li egg seegut moo ne la kii nga war a àndal liggéeyu Serigne Touba bi balay sa yow da ngaa joxoñ diir fi nga xam ne fa la sa baay bëggoon nga jam fa bal ba fa mu bëggoon nga jam bal ba foofa nga ko dóor foofa nga ko dóor lépp yow la na la ñëpp ñaanal nag ñun nag xoolal maak Cheikh nee naa la ñëw nañ bu yàgg barkeb Serigne Touba Mbacke ñëw nañ bu yàgg gis nga rang gi buuxante bi ñëwagul de barkeb Serigne Touba wax naa jëwriñ ngañ léegi bi mu tàmbalee wax ji ma ne ko da ngaa bippi yow Serigne bi da ngaa bippi tàmbalee goo màggal yow barke Serigne Touba tàmbalee goo ta màggal kii waneegu dara waneegu dara ci lim bëgg a defal Serigne Fallou waneegu dara ci lim bëgg a defal Cheikhul Khadim bu doon téléphone ma ne day soog a sarte crédit woowagul kenn li ci kanam yàlla nga ci àgg. amiin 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 amiin. lépp yàlla nga ko àggale si sago. bale si ñii sago nañ ci yow. ñii suturlewu nañ ci yow. bu la neexoon ndekki lii nga yónnee du tee soxna Faati doon li muy doon. su la neexoon ne ko lépp na ma fekk ci biir néeg bi ma génn dem ca taalibi Serigne Touba yi waaye da nga ni kii sama rakka ñoo bokk Serigne Ibrahima ñoo bokk Cheikhul Khadim ñoo bokk Serigne Fallou ñoo bokk Serigne Abdou Karim ñoo bokk Serigne Touba. position boobu nee na Mbacke bu ko kenn wóoyati ci biir kër gi nan ko def soldaaru kër gi rek moom dongam kër gi. taalibi bi mujj a dikk ci kër gi soxna Faati nee na maay moom ki mujj a jébbalu man la maa mujj a jébbalu nan ma def mbaamum kër gi def ma mbalitu kër gi waaye nii nga ko sagale mu teg lii mu teg te lépp yawa lépp yawa lii lépp yawa soxna Faati mënu dara dooree jën ndox. mënu dara barke Sëñ Touba Mbacke lu ma am yow nan la ñaanal nga àgg nan la ñaanal nga mucc lan la ñaanal liggéey bi ngay liggéey sa baay bi yàlla na àgg sa baay nag ku ko xamul rek barke Sëñ Touba Mbacke moo koy diir di ko joxoñ waaye ñi ko xam ñëpp suñ dikkee ci moom dañuy waaw ci kanam dis ko soxla te it ja gën a jafe la ni dis sa baay mag ñee pare ci moom mag ñee pare ci moom kooku. barke Serigne Touba Mbacke mag ñee pare ci Serigne Abdou Karim de ca bi nga dikkee da nga ne wàpp toog ci wetam barke Serigne Touba Mbacke yëngaloo benn cër bëggoo dara kooku nag moo ni la gërëm moo ni la am naa yaakaar ci moom ci yow kooku ku ma am yaakaar ci yow sa yaakaar du tas seex. li muy def lu baax si nit ñi boo ko déggee bëgg lu baax da nga koy bëgg da nga koy ñaanal yàgg nañ ko ñaanal te gisuñu ko. dëgg la kon soxna Waalo jërëjëf. mi ngi sëñ Modou sa tout tànk mi ngi nii di sa taaw ànd ak Baye Karim waaye Mbacke ñoo ngi nuyu bu baax Baye Paté lay di ko baax di mag mu yàgg ànd ak yow sëñ Mor jërëjëf waaye Mbacke bis bii dafa am lu mu tombeel Kazu Rajab la ñaari coïncidence da say ne sëñ Fallou ajjuma la gane àdduna tey ajjuma la. waaw maa ngi ajjuma la waaw dëgg la nga. kon loo leen fi fas sëñ Fallou da koy def loo leen fas rek sëñ Fallou da koy def Mbacke ñuy sàkku nag Ousmane Nouré ni sa jàmbaar ja ngeen ñaanal ko yàgg sa rakk yi suñ borom yokk seen i leer Serigne Mbaye Guèye sa jàmbaar ja suñ borom yokk seen i leer ca àjjana ñuy ñaan a baax soxna Astou tamit. mi nga xamante ne nekkoon na sa jàmbaar ak mboolem sa taalibe yoo xamante ni jiitu nañ àjjana jiitu nañ barsax suñ borom yërëm leen te jéggal leen si barke sëñ Touba bu ko def sëñ Adama Ngom mi nga xamante ne moom soxna Waalo moom la ñuy daal di jox kàddu gi. salaamaaleykum. balay sa buri Serigne Mbacke Maram. balay sa. ñaar moo ci lamb. ñaar da seen lamboo. muy gane ak àdduna ak sëñ Fallou. waaye nag ak wàcce bi ñu wàcce julli ak wàcce bi ñu wàcce julli si diine lislaam mu nekk bis boo xam ne bu dul woon sëñ Fallou dañ ko war a màggal ndax julli borom xam-xam yi wax nañ ko lu bari tey nag moom dama am mbégte bu baax ndax ndekki yi ala doome na ndax mbokk yi teew nañu sama rakk yu baax yi teew nañu ànd ak madame la maire mi nu àndal sama am di jàmm yëpp teew nañ
sama kóllëre yi nga xamante ne yàgg na ak man lool soxna May soxna Adama ak waa Gambie yi ñu ngi nee toog sama xarit yëpp teew nañu ñoom soxna Juma ak ñi ma àndal ñëpp taalibe yeeg ñëpp teew nañ ñoo ngi siyaare ñëpp nag sunu xol sedd na guy ñun de sëñ Fallou rek la nam sëñ Abdou Karim mi nga xamante ne moo ñu boole si sëñ Fallou balaa ñoo sant kenn dañuy sant jool ko jëmee ko si sëñ Abdou Karim mi nga xamante ne moo ñu boole si sëñ Fallou lépp sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou la lu ñu mën sëñ Abdou Karim la kon ñi ngi ñaanal yàlla sëñ Abdou Karim Mbacke yàlla fi yàgg tànd ak wér ak mboolem njaboot gi yëpp ak sëñ Abo mi fi nekkal sëñ Fallou di siyaare Soxna Ndey Ndaw di sunu yaay di sunu xarit nga xam ne sunu lépp la bi ma joxee soxna si ba léegi du jóg si di ma ñaanal du jóg si di ma jàppale muy ku baax koo xam ne cëram nit ñi sax xamuñu ko waaye man fonk naa ko man moom nekkul sama goro sama xarit la wax dëgg yàlla sëñ Fallou it bu sëñ Ibrahima Mbacke ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla sunu borom guddal fanam wéral ay cëram si barke sëñ Fallou sëñ Daam Atta ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tànn ak wér ak njaboot sëñ Tuubaa képp waaye wax na loolu waay sëriñ Ba looy iman bu ne mu am moom mu daa di am bu ne du am moom doo fi am mu dee nu am moom mu daa di am bu ne du am moom doo fi am mami Serigne Gala Sindede sama may imama Serigne Jibril ñaan di ku yàlla baaxal mu yëngatu ci wàllum paj yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala mi dara teewul kàttanal ko muy def di dindi am na ay cuuraay yu baax ci seytaane ku seytaane sonal ba sax jinne boo ma seet see tàggoog moom yow mi am faru rab mbaa coro rab ba mu tere laa sëy boo ko seet see mu teqale la ak moom nga daal di am jëkkër ci ni mu gën a gaawe bu dee góor nga am jabar ci ni mu gën a gaawe mbaa foo toll di mer te kenn du la def dara Serigne Jibril ñaan ni ma loolu rab a koy def boo ko seet see mu dind ko ba mu dej yow mi nga xam ne da ngaa dëkkee fawee sa bopp tubaab naan ko masturbation nga dem ba accro ci mënatoo koo bàyyi boo ko seetee mu tàggale la ak moom impuissance sexuelle mu ni ma maa ci gën a gaaw yow mi nga xam ne da ngay gént di tiit boo ko seetee mu tàqale la ak moom mu ne ma nag ci lépp ci alxuraanu karim bu tedd bi laay sukkandiku ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaa xam mu nangu yéen jig ji kaay ma wax leen am na ay cuuraay yu baax ci yéen ay cuuraayam dañoo gën nemmali ndax soo ko taalee ci néeg bi day neex ngeen juboo yéen ñaar kër gi neex maanaam cuuraay li daal day tax ngeen juboo sokkorloo yow mi dëkk xuloog sa jëkkër suba ngoon guddeeg bëccëg dawal jënd cuuraay cuuraay yu jàmm ji yegsi na waa sax nga dëkk ci kër goo xam ne dañuy xeex suba ngoon guddeeg bëccëg xuloo guddeeg bëccëg boo ko taalee ci kër gi jàmm sax fa te dootu fa jógee yow mi nga xam ni cat da laa jàpp loo yaakaar mu tas say mbir lu ci siiw yàqu am na cuuraay boo xam ni boo ko cuuroo loo yootu jot gaawal gaaw ngeen woo ko ci 77 677 77 08